بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki déglukat yi ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Touba ci jant bi ci seen rajo jant bi ci Touba waaye mu lëkkaloo señeeram ca Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga ci waxukaay gi ngeen di dégg muy addu mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ci xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi nekk di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp waaye di jiital nag ci nuyu bi ak ci siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides waaye macha allah sunu yeneen sang yi ci dëkk bi ci fàttewuñu leen noo ngi ñaan ci sunu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu mu tëbb leen ci leeru mag ñi ñu ngi nag ci seen jotaay ngeen baaxoo seq ak yéen ajjuma ju nekk bu fukki waxtu jotee ba fukki waxtu benn di tegal fanweeri minute ñu baaxoo dugg ci ab thème ab tomb waxtaan ci waaye bu 11h jotee toujours dañuy ubbi antenne bi ngir bokk ak yéen di des ci waxtu bi di nuyu nag ba tey mbokk yi déglukat yépp di leen siyaare te di leen di biralal sunu yëg ak sunu faale jotaay bi ñu fi mujjoon a def ci ajjuma ji jàlloon ubbi woon nañu waxtaanu ñi ngi ko jëmale woon ci jëflante bi lislaam di sàkku ci jullit bi jëflante bi lislaam di sàkku ci jullit bi mu jëflante ko ak ñi muy seqal adduna ñi muy seqal ci adduna xam na ku ne xam na ne lislaam boroom xam-xam yi def nañu ko ñaari xaaj ñaari ëtt bi mooy ëtt bi jullit bi jëfi jaamu yàlla yi ko yàlla sant julli ya koor ya dem Makka ya natt asaka ya ak mboolem jaamu yàlla yi nga xam dafa am waxtu wala mu am jamono wala mu am barab yooyu mooy ibaadaat yi waaye bu ibaadaat yi jàllee jullit bi ndax day yem ak ñëpp gannaaw genn jaamu yàlla gu am waxtu wala jamono amut mën naa yem ak ñëpp nga xam dafa ko xàmmee wala dafa am nu mu war a doxe ba mën a ràññiku ci penc mi ak ñi dul jullit ndax day yem ak ñëpp wala day wuuteeg ñoom ñu ràññiku ci biir nit ñi axa kay daa war a wuuteeg ñoom daa war a wuute ak ñi dul jullit li tax mu war a wuuteeg ñoom l'islam moo ko sal l'islam moo ko wutal nu muy jëflantee ak ñi ci des ñëpp ñu ngay jullit ñi moom ak ña ca nekk ci yeneen diine yi wala sax ci yeneen pas-pas yi ba sax ñi nga xam ne dañuy séq ak moom ab jëflante waaye du jullit l'islam dafa wut nu jullit bi di nekk ci penc mi loolu mooy muamala lu gisoon ne nag mën naa ne loolu ci àdduna fépp la loolu mën naa ne ci àdduna fépp la li may bëgg a wax muy ëppal nañ ko solo ibaadaat yi ci muamalaat yi jullit bi gën a jullite ñaare ci ibaadaat yi nga koy gën a ràññ waaye bu ibaadaat yi jàllee bu dee ci jëflante ba ñi ci ëpp daanaka dañ ciy wut la ca ñëppi wut rek li ñëppi wut nag boo koy wut ci mbir doo mën lu dul doxe na ñëpp yi doxe ndax noonu la jullit war a mel tontu li mooy déedéet jullit
bu dee wutanoo ñëpp li muy wuti daa war a am moom nu mu ko war a wuti en tant que julli daa war a am nu mu war a nekk ca marché ba julli daa war a am nu mu war a nekk ca kaar ba ca biis ba ca wota ba julli daa war a am nu mu war a nekk ca garage ba julli daa war a am nu mu war a nekk ci biir këram ak nu mu war a nekk ci mbedd yi ak nu mu war a nekk fépp nu mu war a nekk fépp kon mu mel ni te loolu ma duggoon naa ci jotaayu ajjuma ji jàlloon boo seetee sax jaamu yàlla yi jaamu yàlla gu ci nekk ba nu ko yàllay sant am na lu mu ca dig am na lu mu ca dig loolee mënu ca dig boo koy seet bëgg penc mi jag moo tax mu dig ñu jol loolee mu ñu ci dig aw doxin la woo xam ne buñ ko amee dana gën a rafetal suma doxin ci penc ba muy santaane koor lu mu wax ndax lee ngeen jële ci ak ragal yàlla la'allakum tattaqun ak ragal yàlla boo jaamu yàlla gu lay dolli ragal yàlla te lay gën a fésal ci penc mi ci saw doxin ki ragal yàlla li ma waxoon léegi barab yooyu ma limoon wota ba garage ba atelier ba marché ba fu mu fi man di nekk ba ca mbedd ma fu mu fi man di nekk bu ragalee yàlla ak ragalam yàlla day feeñ ci aw doxinam day feeñ ci waxam di feeñ ci jëfam ak akub jëflanteem kon koor ki nga xam ne fonk na koor di ko def nañ ko war a defee di ko teewloo nañ ko war a teewloo di ca wattandiku la yañ ca war a wattandiku di ca sàmmonte yañ ca war a sàmmonteel kookee dana ci jële ak ragal yàlla bu koor gi jeexee boo dajee moom dag ca garage ba xam ne koor gi di jëriñ na ko dara bu ngeen dajee ci ab wota da nga xam ne kii de koor gi jëriñ na ko dara fu ngeen mën a daje ci mbooleem barab yi muy fréquenté barab yi muy dem barab yi muy yittewoo da nga xam ne kii de koorug renam gi jëriñ na ko dara maanaam la ci yàlla diggee woon am na ko taqwa gi muy ragal yàlla gi kon islam bu nekkee ñaari xaajub jaamu yàlla yi ak xaajub jëflante bi loolu dañ ko wax rek ngir ràññale ñaari mbir waaye jëflante bi sax jaamu yàlla la aha jëflante bi muamalaat yi dari boo séddalee mbir ñaari xaaj bi ci nekk da nga ko tiitre da nga ko wutal ab tiitre noo koy tudde loolu moo tax ñu ne ibadaat ak muamalaat waaye muamalaat ibadaat la ndax ni nga war a bàyyee xel yàlla ci julli noonu nga war a bàyyee xel ci sa jëflante ci mbooleem anami jëflante yi boo nekkee sa place di liggéey noonu nga war a bàyyee xel yàlla maanaam ca yamuy digle ak ca yamuy tere kon ni ma waxoon léegi ci koor julli ba ko yàllay santaane am na yoo xam ne boo di jullee nañu war a jullee di ko waajale nañ ko war a waajale di ko joxe nañ ko war a joxe julli dana am lu mu bàyyi ci yow ak leer goo xam ne dana dox sa digganteeg xalaat wala def wala wax lu bon wala mu ñaaw loolu la julli gu mel nam war a mel julli gu mat loolu lay jëriñ nit ki naka noonu aj màkk du rek dem màkka daje ca barab ya barab bu ci nekk nga jàng fa lañ fa war a jàng daje fa ak coow ba barab ba ba waxtu ba jeex nga jàll feneen déedéet loolu kese aj ëpp na loolu aj yàlla dafa bëgg moom mi nga xam ne moo bind nit ñi def leen muy ñu wuute ci ay melokaan ak ci làkk wuute ci ay jëm ñi bokk làkk sax wuute ci ay jikko mën a ëpplante wërsëg wuute googu yépp yàlla moo ko def waaye daa bëgg ñu bañ ko dund ñun bëggul ñu dund ko bëggul borom alal bi won ki amul ne ko maa la ëppale yàlla bëggul borom doole ji won ki amul ki néew doole ne ko maa la ëpp doole yàlla bëggul ki nga xam ne da koo xañ ab cër ka ay cëram mat won ko ne ko man saay cër daa mat yow say cër daa manqué yàlla bëggul lool doonte moo ko def yàlla moo def loolu moo ko dogale noonu waaye bëggul ñu doxee ko bëggul ñu dund ko
kon loolooy muamalaat mbokk yi mooy jikko yu rafet. muamalaat mooy jëflanteeg jullit boo xam ne day sóoraale yàlla ci ab jëflante. ibaadaat yaa nga fee jullee nga fee ma nga tàmbalee ca kàbbaru armal ak sëlmalu bi yaayu ko boo ne asalaamaaleykum julli jeex na boo ko tuddee waaw ndax da ngay daal di dellu na nga nekkoon mu yem ak ñëpp déedéet. julli gi bu fekkee jariñ na la dara war ngaa wéy di wuute ak ñëpp ñu dul julli war ngaa wéy di wuute ak ñoom di leen gën a jege mbaax di leen gën a jege yàlla. kii woor bu woree bu fekkee koor gi jariñ na ko wërta delluwaat yem ak ñëpp daa war a wan nit ñi ne man damaa woor weer léegi sama jikko daa rafet léegi damaa baax léegi damaa defaru bu fekkee koor gi jariñ na ko daal loolu mooy muamalaat. ki dem màkk ba ñëw du rek aw turam mooy soppiku wala moo yokk dara alhaaju wala aja déedéet loolu lu tuuti la daanaka mën naa ne sax du dara ndax tur yooyu mooy ku dem màkk ba ñëw alaaji ak aja bu dee loolu ki dugg prison ndax war nañu continuer di ko wooye ku dugg prison déedéet dem nga ba ñëw saw tur soppiku nga yaakaar ne yokku nga dara bu dee loolu dong yokku woo dara alxaaji wala alxaaja mooy ku dem màkk daa mel ni imaam bi bu sëlmalee imaam du aw tur tuddatoo ko boo sëlmalee nekkatoo imaam jamono ja ngay julli nga ko nekk waaye boo sëlmalee nekkatoo donte mën ngaa continuer nag di wane jikko ju rafet ndax cër bi kon yooyu li muy jariñ mooy jullit ba da caa war a jële ak defaru boo gisee sunu lislaam ñun ñi gën a bari mën naa ne ñëpp la waaye fi may dund muy Sénégal laa gën a miin te yaakaar naa ne li ëpp ci réew yi noonu la ñuy waxe muy seen lislaam dañ koy sëlmoo ñenn ña tane sangoo ko waaye néew na ñu koy naan waxin la laa ju dégg day dugg sa yaram dem ci sa deret waaye loo sangoo wala nga sëlmoo ko ci sa kaw der bi lay yem kon buñu ne lislaam dañ ko war a naan mooy danga ko war a dund sa biir waaye wuroo koo sëlmoo wala nga sangoo ko yemale ko ci kaw ñun li ëpp ci ñun suñu lislaam dañ koy sëlmoo wala ñu sangoo ko ñee ca tane ñoo koy sangoo ndax li nga sangoo mooy ëpp lu mooy gën a tasaaroo ci sa yaram waaye lislaam mbokk dañ ko war a naan lislaam ak lislaame dañ ko war a naan daa war a nekk aw doxiin aw dundiin woo xam ne nit ki bu ngeen jaxasoo lu ngeen yàggadi ak lislaameem da nga ko ràññi boo gisee nag nit ki mën a dund lislaam ay at ba noppi te def mbooleem lislaam tere wala muy defee ci gën a bon nit ku juddu fekk ay waajuram nekk julli mu dem ba doon mag jaamu yàlla yi war ko ni mu waree waajuram mu tàmbali di ko def ko lu mat nangami at ñaar fukk wala fanweer la ñeent fukk ba noppi di def lu yàlla tere nay njaalo nay sàcc nay fen nay jëw nay rambaaj nay jël alal jum moomut maanaam di jaxase lu baax ak lu bon kooka war naa seet aw nam doon woore aw wooreenam war naa seet nam doon jullee war naa seet nam doon defe jaamu yàlla yi nga xam ne mooy ibaadaat yi ndax ibaadaat yi mbokk yi bu jagee nam war a jage faw day feeñ ci muamalat kë la gën a sell ay ibaadaat kë la gën a jagal xaaju ibaadaatam moo la gën a rafetal xaaju muamalat loolu moo tax waxoon naa ko boo seetee ibaadaat yi ñuy jël ci waxtu nit ki néew na néewaay goo xam ne bu dutoon nag leer bu te yàlla def nit ki mën na caa bañ a defaroo waaye nag yàllaa ci defuk leer moo def ci julli ak leer def ci koor ak secret def ko ci joxe asaka ak defaroog sawar ci def lu baax ak nim lay sorileeg nayeg nim yërmaane ji ñu dugal si diggante ñi néew doole waaye noonu la defee ci dem màkk
wàcce sa bopp ba tolloog nit ba bokk ak ñoom loo sol di toogandoo ak ñoom ci suuf di defandoo maanaam lañ fay def lépp nga di ko defandoo ak ñoom te boo fa xasee jóge am na yeneen privilège am na leneen lu lay wutale ak nit ki waaye boo xasee dem ba màkk da ngay daal di bokk nit kon ki ak dem màkkaam jëriñ bu fa jógee bu demee ñibbi këram nay président duggaat palais ba nay ab nit ku mag kilifa diine duggaat ca cër booba nay lu mën a doon dana fàttali ko nekkat man màkk laa jóge te màkk li tax yàlla bëgg ñu fay dem par at ak nam ko doxale bëgg ñu nangoo wàcc nangoo doon jaamu yàlla waaye nangoo gëm ne nit rekk lan comme ñi ci def loolu mooy mafhumul hajj bi loolu mooy li ñu war a jële ci aj war ko caa dégg ndax li ma waxoon yàlla moo bind ñëpp ku ci ne mu jagleel la yam la jagleel ci ay daraja ak kii wàccuwaay ak kii sañ-sañ waaye bëggul ñu koy doxe bëggul ñu koy dund bëggul borom doole ji di ko won ki néew doole bëggul borom alal ji di ko won ki ñàkk alal bëggul borom sañ-sañ bi borom pouvoir bi di ko won ka nga xam ne amu ko yàlla bëggul lool li nga xam ne nag mooy defar penc bi mooy yuy sellal ibaadaat yi waaye njariñ la muy jëriñ ñu mën koo jëfandikoo ci biir muamalaat loolu moo tax xam nga lislaam xam ne ibaadaat yi du jël waxtu bu bari moo tax dafa dugalaat loxoom cax muamalaat yi ca jëflante ba jullit bi ba mu xasee nekk jullit la lislaam jëloon léppam organisé ko lislaam ni mu wute ni ngay jullee ne nii ngay jullee kenn sañu ko jullee nu weesu ni nga xam ne noonu la nu Seydina Muhammad jàngale ne nii la ñuy jullee nii la yàlla bëgg nu jullee kenn sañul wooree neneen lu dul nii mënu sant màkk kenn du ko defee feneen même ci biir màkk nañ ko fay defee dong nga ko sañ a defe nee na noo ko defee doo amoo aj waaye lislaam dafa dugal loxoom ci jëflante bi loolu moo tax mu bëgg ñuy sàmmal nit ki ak ñoŋam lislaam daa bëgg ñuy sàmmal nit ki ak ñoŋam lu ñoŋ mooy loo xam ne dafa dara yàquwu ci pour nit ki ñoŋ nag faaw danañ ko sàmmal juróomi yëf pour nit ki ñoŋ du rek dañuy toppatoo lendam déedéet maanaam ci misaal ak jur dañ koy yafal ak jur dañ koy yafal ga nag bokk na ci di fexe ba bañ a feebar bu fekkee looy sëf la mu mën a attan la nga koy sëf bu fekkee looy jëfandikoo la mu mën a sakkan ci wàllu lim ak diisaay ndax mu gën a mën a jariñ lu bari waaye mbokk yi nit di su koy yafal dañ koy yar nag boo ko waxee mooy anam gi nga xam ne dana matale mbooleem yi ñu war a sàmmal nit ngir nit des di ñoŋ ndax yàlla da ko bind muy ko ñoŋ googu nag daa war di màgg di ko yóbbaale ñoŋam daraam di bañ a yàqu boroom xam-xam yi jukki nañ juróomi yëf ne moom la yàlla bëgguñu sàmmal ko nit ki ngir nit ki des di ñoŋ giirug dundam ba ci njëkk mooy bakkanam yàlla daa bëgg ñu sàmmal nit ki bakkan bi ndax bala nga naan ne fa nit ki bu xasee de day daal di jeex léppam day jeex jaamu yàlla yee dara du ko ca war ndax dee na dootul am benn njariñ ci penc mi dañ ko bokku dee dañuy jël sa jëmm suule ko wala moo yàqu sa alal dañ koy séddale ñeneen yow bokkatoo kon nag bakkan boobu nag yàlla daa bëgg ñu bàyyee kook moom mi ko bind ñu bàyyee ko ba waxtu wa mu ko war a jël jot mu jël ko kon yàlla dafa bëgg ñuy sàmmal nit ki bakkanam ci bëgg googu nag moo tax dañ ko organiser nit ñuy sàmmale nit bakkanam bëgguñu ku ko rey
waaye bëgguñu sax ku koy def lu koy rey gu yeex ndax am na rey gu gaaw goo xam ne tey ngay de waaye am na rey gu yeex goo xam ne da ngay dee ndànk-ndànk am na moo tax lépp loo xam dana tax nit ki dee tey sharia da koo tere alxuraan da koo araamal dafa araam yàlla dafa tere kuy rey bakkan waaye yi nga xam ne sax nit ki day tax nit ki dee ndànk-ndànk maanaam mën naa jële nit ki ci étape bi mu nekkoon maanaam ci wér-gu-yaramam fa mu nekkoon wàññi wér-gu-yaramam muy wéy di wàññi ko ba bis mu faat nit dañ koy tere muy jëfandikoo yooyu wala mu koy amal ndax ka koy jëfandikoo di ci mën di jot looloo tax ñu tere sàngara ak lépp loo xam ne mën naa alak nit mën na laa tax a dee deegu yeex jubluwuñ ci dara lu dul sàmmal nit ki bakkanam charia islamiya bëggul kenn koy amal loo xam ne mën naa rey nit ki tey wala mu mën koo rey feeg déwén bu ko jëfandikoo tey dee dañoo araamal lool bu ko dee jëfandikoo feeg déwén mën naa yàq yaramam mu dee yooyu yëpp da koo tere muy yu bari nag muy yu bari dara taxut ñu tere loolu luy rey nit ki rey gu gaaw wala mu koy rey gu yeex lu dul sàmmal ko bakkanam waaye bu fi bakkan bi nekkee nga xam ne ma ngay dund ngir mu am njariñ lam war a am ngir mu xam li ko yàllay doyee te muy wuutu ko ci suuf si dundalal ko dañoo bëgg ku ko sàmmal am xelam ndax ba tey bala nga ne am ne fa boo dee dund te tàggoog sam xel nooy mën a taxawee ci taxawaay yi nga war a taxaw fañ lay xaare noo koy mën a taxawe mënut a nekk kon ni yàlla araamale koy rey ni rey gu gaaw wala nga di ko rey gu yeex noonee la yàlla araamale kuy yàq xelum nit ki ba dootul nite noonu la yàlla araamale kuy yàqum xelam ba dootul nite ba tey muy yu yaatu am na yoo xam ne day yàq xelum nit ki tey waaye am na yoo xam ne boo ko yàggee jëfandikoo da ngay mujj sam xel di wàññi ko ba mujj nga dese complètement maanaam sam xel tàggoog yow yooyu yëpp li tax yàlla tere ko li tax alxuraan àddu ci li tax sharia tere ko mooy daa bëgg nit ki des bi ñoŋ giirub dundam li taxaan ñoŋ nit ki giirub dundam nag mooy gannaaw bu mu fi nekkee bakkan bi mi ngi fi ñu bàyyi ko yàlla moom mi ko bind saa su ko neexee mu jële ko fi tey kenn bañ ci jéem lu ko fi jële gu gaaw wala jële gu yeex waaye noonu la bëgg ñu sàmmale ko am xelam ndax nit xel ku amulum xel diine tegatu la dara topp la dara waaw ku amulum xel jaamu yàlla yi dalay wàcc diine topp maanaam tegatu la dara même bu fekkee am nga alal day bëgg sa alal ñu maanaam ñu yoroon la ko même yow dañ lay saytu loolu moo tax ki nga xam ne dafa dese wala mu dof complètement kooka alalam lislaam daa wut weneen aw doxalin wu ñuy doxaleeg moom jaamu yàlla yi wëru ko ndax xelam tàggoon ak xelam waaye bu fekkee moo am alalam dañ daa bëgg am nuñ koy saytoo muy ñaareel bi yi nga xam ne sharia dafa bëgg ñu sàmmal ko nit ki gannaaw bu bakkan ba jàllee xel mi ci topp ñetteel bi mooy am ngirtam ni nga xam ne noonu la jur gi di yokkoo ni jur gi yokkoo yàlla bëggul nit di yokkoo noonu ndax nit dafa war a ëppale boppam loolu ku ne xam na ni jur gi da ngay am sa kër ay ak jur yéecey góor ak yéecey jigéen daanaka saa su leen neexee ñu jaxasoo bu ci nekk mën naa jaxasoo bu ci nekk doonte am na ay sette ay exception wax léeg-léeg nga dégg ñu ne jur sàngam maanaam du jaxasoo ko yaayam loolu ab sette la waaye la gën a bari te gën a siiw mooy jur yi moom dañuy jaxasoo di jurante ci seen biir maanaam daanaka duñ sàmmonte ak jege wala koo bokkal wala amuñ worma ju ñuy sàmm ci seen biir ndax ñoom jur lañu waaye loolu la yàllay bañal nit
yàlla daa bëgg nit ki ñu sàmmal ko am ngërtam. nit ki muy judd na juddoo fu mu war a juddoo, na juddoo nam war a juddoo, juddoo fa mu war a juddoo, waaye na juddoo nam war a juddoo. fa mu war a juddoo mooy fa mu war a juddoo mooy na ko ñaar ñoo xam ne sëy war naa dox seen diggante juru. na ko ñaar ñoo xam ne sëy war naa dox seen diggante juru. baay ak doom buñ am doom, ndey ak doom buñ am doom, ñaar ñu bokk baay wala ñu bokk ndey buñ jaxasoo bay am doom. noonu lañ ko toppe day am jege goo xam ne bu amee ci diggante ñaari góor ak jigéen bu ñu jaxasoo bay am doom. waaye ñi nga xam ne jegewante googu amul seen diggante bañ mën a am doom it buñ am doom te mayewuñu leen. kon bu na nga juddoo fa nga war a juddoo. lislaam daa bëgg nit ki juddoo fa mu war a juddoo, waaye mu juddoo nam war a juddoo. ñaar ñu wër sëy buñ la jur, waaye ñaar ñu war a sëy it buñ leen mayewut buñ la jur lañ nekk bañ maye leen. kon loolu ci sàmm ngirtu li la. fexe ba nit ñi set wicc ci wàllu judd. benn tache benn taq-taq benn gàkk-gàkk bu mu am ci juddub nit ki ba mu koy indil ak xeebeel wala ak doye di ci biir nit ñi. loolu lislaam da cee sévère. loolu moo tax mu ne ñii buñ mas a sëy war demee ci alquran yàlla àddul na boppam ci ñoo xam ne sëy mënu dox seen diggante. al muharramaatu min an nisa, ñi araam jigéen ñi araam fukki jigéen lañoo ñeent araam nañ ci yow mi bokk ak ñoom lii. alxuraan lim na ko ba mat fukki jigéen ak ñeent. keneen koo gis bëgg koo denc nag bu fekkente ne benn ci yii sequ leen ko man ngeen a sëy, waaye nag nañ ko jaar fañ ko war a jaar. nañ ko waxtaane buñ juboo ñu def ko ba noppi siiwal ko ba ñépp xam ne jigéen jii ne ko góor ñëpp bàyyee kii ndax may nañ ko ko. waaye góor gi na ñëpp xam ne may nañ ko jigéen jii. bu fekkee fekkoon na mu yor keneen ñu xam ne am na ñaar, bu fekkee yoroon na ñett ñu xam ne am na ñett, bu fekkee yoroon na ñett kii mooy ñeenteela mënatu la am keneen bu fekkee ñeent yi mi ngi fi. noonu la charia noonu la alquran organisé affaire naf la affaire ngirt. du rek góor bu dajeeg jigéen bu la neexee rek nga daal di mën a sëy ak moom ngeen am doom. déedéet daa bëgg kuy judd na juddoo fu mu war a juddoo, waaye na fa juddoo ci anam bu yàlla anam gu xam ne kenn du taxal ab juddoo. kon xersut nasli gannaaw bu mu bëggee ñu sàmmal nit ki bakkanam bu ca jéem dara bàyyi ko yàlla mi ko bind ba koog moom ba deeyam jot yàlla reyal ko boppam. waaye xelam mii bu ko yàq, bu ca def lenn luy tax mu manqué ba dootul mën a taxawaay bi ko yàllay doyee ci kaw suuf muy dundal suuf si te wuutu fi yàlla. waaye am ngirtën nit kii nay góor nay jigéen fexeel ba bu mu sëy koo xam ne sëy warul dox diggante ak moom. fexeel ba ñi sëy dox diggante ak moom bu mu sëy kenn te mayuñu ko. kon loolu yii nii du julli du woor du dem màkk du nat asaka, waaye mooy tax société bi jag mooy muamalat. kon jaamu yàlla yi am na solo ndax moo bala nga naam ne xatam moo tax mu bindunu. waaye sama tàmbale woon danaa ko mooy muamalaat dañ ko koo tudde rek, waaye muamalaat ibaadaat la. muamalaat li ñuy wax muamalaat ci lislaam ñaari xaaj yi ñu wut ne diine ñaari xaaj la, xismul ibaadaat wa xismul muamalaat. muamalaat aw tur la, waaye muamalaat ibaadaat ndax sëy dooma ne du jaamu yàlla ah kay jaamu yàlla la, waaye nag daa bokk ci yi nga xam ne bokkut ak julli nga xam ne day jot nga def ko génn ci. yii mooy organiser dund gi organiser société bi fexe ba lu ne nekk fam war a nekk
nekk fa nam fa war a nekkee ñu doxale ko nañ ko war a doxale te muy yu am solo nag muy yu am solo jaamu yàlla yéen ñu defee ne mooy lépp axanaam mooy lépp waaye bu fekkente ne jëgut dana feeñ ci muamalaat yii ndax bul fàtte ne jaamu yàlla yi ba ko yàlla yi santaane jaamu yàlla bu ci ne am na lu mu nu ca digoon te lu mu nu ca digoon fii lañ koy jëfandikoo ci muamalaat yi jëflante gi ragal yàlla fu muy jariñ ragal yàlla fii lay jariñ leer gi ñuy jële ci julli fii lay jariñ boo toppoon jaamu yàlla yi aj màkk esprit ba fa nit ki war a jële esprit nangu ne moom nit la maanaam dégg ab taxawaayam ci penc mi nit dong la waaw te it ñii mu fi dajeel am na ci ñoo xam ne sax mëtuñu ko ab surga waaye moom ñoomam jaamu yàlla la comme ñoom bu ñëwee summi ne mbubbam mu diis summi ne mbubbam mu fort daa di wut benn tisi bu tolloog bi mu yor lëkkalewu ko di ànd ak ñoom di wax même kàddu yi di jëf même jëf ji ba aj ga jeex esprit boobu da ko war a yóbbaale esprit tolloog nit ñi ci col xam ne li nga sol lum foor foor moog la wooy néew doole bee sol ñooyam mu soo yaram dong la man nga xam ne it faaw nga soxla yi ñuy soxla en tant que nit nga xam ne it yooyee la muy jëriñ sa yaram lay jëriñ seen yaram nga xam ne it fi nga sa cosaan yéen a ko bokk seen suba yi yéen a koy bokk maanaam fa ngeen di mujj yem booba esprit booba wow déggin la aj di jéem a def ci boppi nit ki boppi jullit bi kon bu ajee ba ñëw da ko waa daa war a continuer yore boobu esprit boobu déggin kon maa nga woon ca ñetteel ba muy juróomi mbir yoo xam ne ngir nit ki ngir jullit bi wala ngir nit ki des di ñoŋ nit ki yemul rek ci jullit lislaam li muy santaane yi waxul rek nga yemale ko ci sama kom jullit déedéet daa bëgg li ngay daw def ko sama kom jullit nga daw ko def ko ñeneen ñi ci def loolu moo tax mu ne nga bàyyil fi ñépp seen bakkan bul lor bakkan waaye nga bàyyil fi ñépp seenum xel bul jéem dara ci luy yàqum xel bu ko def bu ko wax waaye nga bàyyil fi nga fexe ba bul def luy yàq ngir timi nit ñi ni ñuy dollee ko na amee ci anam gi sariya bëgg na amee ci anam gi diine santaane bu kenn sëyët koo wërta sëyal ci ak mbokk waaye bu kenn sëyët koo war a sëyal te mayuñu la ko bu ñu la ko mayeegut jaamur la ci yow dëgganu la bu ñu la ko xasee may nag sa soxna bu ñu la ko xasee may sa jëkkër la lu jiite loolu nag jaamur la comme bépp jaamur loolu daa di ko sori di ko yàlla santaane dafa bañ kenn di juddoo foo wërta juddoo wala kenn di juddoo noo wërta juddoo loolu la doon bañ kon xifsu naaf li nit kaa ngay julli ma ngay woor dem na Makka yoon ma ngay joxe asaka ñëpp jàppe nañ ko mooy ku baax ba nopp muy jaay loo xam ne day yàqum xel di jaay sàngara wala muy jaay lu ñu wërta jaay jullit yaa ngi fi di jaay bay jaay loo xam ne dañ koy lekkul waaye du luñ mën a lekk léeg-léeg nga dégg fi ñu ne ci misaal am na ay ci at yi ci gannaaw am na fi màggal goo xam ne am na commerçant bu mag bu fi indi woon diw gu périmé diw goo xam ne diir bañ ko waroon a jëfandikoo jeex na ndax loolu mënta rey nit doonte mënu koo rey tey waaye da koy rey gu yeex diw goo xam ne dafa jeex dafa périmé yow ngay julli di woor di dem Makka ba noppi di jaay loo xam ne bañ ko liggéeyee dañ ne juróom-benn weer lañ ko war a jëfandikoo bu juróom-benn weer yi jeexe kenn waratu ko jëfandikoo yow diir ba jeex bu yàgg nga jël ko di ko jaay ba noppi di julli kon yow say julli jëriñu lu bari
sa xañ na say ibaadaat yaa ngi sàmmoonteeg moom waaye sa muamalaat sellaloo ko. lu yàggutoo defe naa mutul weer dégg naa fi ku yëg yaramam ak jagari mu dem ci benn clinique fii ci Touba ndox mañ ko doon sol ci yaramam ba mu xoolee bitéel ba ndekete ndox ma diir bañ ko war a jëfandikoo jeex na ci rajo yi laa ko dégg. te faw rek am na ci ko tey ka ko sol moom bu mu ko waxee dane moom seetluwu ko ka fa nekk nga xam dañ koo jël ci clinique mu fay liggéey di taxawu malade yi moom xaj na mën na ne yëgu ko waaye faw rek am na ku ko yëg ka ko jaay mën na koo yëg wala ka ko jënd wala bu ko yëgut it néewal na ndax lu ñuy sol ci yaramu it boo koy jaay war ngay xool dat ba bu dat ba jeexee nga sànni boo ko dee jënd war ngay xool dat ba bañ a jënd bu dat bi jeex boo koy sol nit war ngaa xool dat ba bu dat bi jeexee bu ko sol kenn kon am na ko juum am na koo xam ne moo tey lam def kon kooku mu amalaatam baaxut doonte bu julli jotee mu dem julli bu woor jotee dana woor xaj na mën naa dem màkk wala bu ko demagul bëgg na ko waaye seet mi ngi def lii yee mënu ko jëriñ dara loolu ma wax ci ki doon jaay diw googu périmé diw ga nga xam ne diir bañ ko waroon jëfandikoo jeex na wax ko ci kii nga xam ne sol na perfusion boobu nga xam ne diir bañ ko waroon a jëfandikoo jeex na loolu laay wax ci ki yore bi ci gëm di jaay ay objet yoo xam ne objet bu ci ne am na diir bu mu war a yem ñu sànni ko ba nopp moom mu bañ na du sànni dara lépp da koy jaay loolu mënees na ko wax ci ki nga xam ne day liggéey moo xam lu mu mën a liggéey waaye du sàmmante ak yamuy digee ndax booy seet dund gi kat jëflante boo gis contrat la contrat bu ne ahdu la ca alquran ahdu te sàmmonte ak dige yi alquran da ko santaane ndax yàlla nee na wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula ahdu mooy contrat mooy looy dige lépp loo dige rek ahdu la contrat la boo sàmmonte ak moom sa jaan wàcc na bu fekkente ne sàmmonte woo ak moom da nga ci jële ay xaq da nga ci jële bàkkaar kon muamalaat ndax mel dañ ko négligé waaye ni mu ëppee lu muy jël ci temps wu nit ki noonu la gën a mën a jeexitale ci jagoog société bi ak ci ñoŋ nit te lépp nag yàlla na ko wut ngir nit des di ñoŋ daraam bañ a yàqu moo tax mu bëgg ñu koy sàmmal ba kanam di ko sàmmal am xelam waaye di ko sàmmal am njuram kuy judd ku ne na nga juddoo fa nga war a juddoo waaye na nga juddoo na nga war a juddoo li nga xam ne mooy baasu jëflante li nga xam ne mooy baasu mooy maanaam moo cosaanu société bi maanaam lu mel ni sëy xoolal fii li ci lislaam sévère wut ñoo xam ne waruñoo sëy ñi war a sëy it wut yoon wuñ ko war a jaare buñ demee ba sëy bi am ku ci nekk ci ñoom ñaari way denc nañu mu wutal la ay xaq maanaam yoo xam ne yaa ko moom ak yoo xam ne yaa ko war a def ay sañ-sañ ak ay xaq yoo xam ne da nga koy xaar ci ki nga séqal adduna si ak yoo xam ne da nga caa war a taxaw bu ngeen demee ba ak jubóo di ku dugg seen diggante l'islam bàyyiwu leen am na lu mu wax ngeen def ko boo leen mbokk yi ñu waxtaan ñu jéem a defare buñ defaree mënta defaw nañ toog xam le ne kat lii mënatu la dem nañ ko dindi ñu ànd ci ne léegi kon dindi nañ ko góor gi mën naa maye baatam muy wocc ko jigéen ja mën naa ñaan baatam mu nangul ko waaye lislaam bàyyiwu leen de
ngir bëgg a xam ku ne foo juddoo ak noo juddoo foofa. l'islam da ne gannaaw nag yéen a ngi doon sëy te yéen ngeen doon séq yéen a ko xam ak kañ ngeen ko doon séq tey jii kon sëy bi yemal nañ ko fii nañu wut ab diir boo xam ne jigéen ji day tëju maanaam day téye boppam. téye gi boppam sax dañoo bëgg mu mën a mu nekk lu leer moo tax l'islam ne ko bul jóge ci kër gi nga doon sëyal toog fi mel ni kuy sëy maanaam ba diir bi jeex diir boo xam ne bu fekkoon sa jëkkër ji nga tàggool bàyyi la ci yow dara dana feeñ kon ëmb bi dana feeñ bu feeñee dañuy bëgg nga dem ba doom ji juddu tey daje doog a jeex bu fekkente ne dara feeñul ci yow ba léegi ñu ne tas nga l'islam bàyyiwu leen de da leen di mayaat yeneen sens seen diggante dëggu ko complètement da lay xamal na la saa su la neexee mën ngaa dem ñaaniwaat man ngeen a àndaat bu ngeen rëccoo bu ngeen juboo même bu ñëwaatee jubóowu leen ba mu bàyyiwaat la da leen di mayaat beneen sens une seconde sens da koy def ba ñetteelu yoon ba bu ma tey ñett nag mu ne yéen daal seen diggante ñeexuta lijjanti far leen tàqali ko xanaa jigéen ji gisaat keneen ab jaambur bu ko bëggal boppam ñu àndaat ñoom ñaar ba yàlla jeexal diggante ba ku njëkk kii nga xam ne jot nañoo def noonu ñetti yoon bu ko neexee ñëwaat xoola yooyu organisation yooyu nga xam ne dafa sévère te noonu la ko l'islam bëggee noonu la ko organisé leneen loolu nit di ko def ci coobaram bakkanam la topp waaye l'islam bëggul loolu l'islam bëggul kuy fase tey mu génn sa kër jigéen bi bu dogoy ci génn l'islam santu ko góor gi bu ko nee génneel sa kër l'islam santu ko ndax xam nga ne idda jooju du doon idda ju efficace idda joo xam ne da ngay dem wuti appartement wala nga dem ñibbi sa kër bàyyi saa soo xëyee solo génn dox say soxla di parang fu ne nga defee dem ba noppi nekk soxla si jàmm ndax idda ji jeexagul islam yooyu lay bañ daa bëgg ku ne fa ngay juddoo ñu xam ko ak na nga fay juddoo nekk juddu rafet kon nii la muamalaat amee solo muamalaat moo ñu dul bàyyi suñ giirub dund lan moo tax lan la ci jublu bëgg sunu dund des di ñoŋ dara luy nuroo ko tâche ab ñuul du ci am nit ki boo jógee ci sëy demal ci jëflante waxoon naa léegi jëflante boo gis contrat la léegi maa ngi génne benn jëflante ci jëflante yi yu bari yi muy jaay ak jënd yi di lu yaatu ndax ki nga xam ne daa dem ba ami diplôme ñu jël ko fenn muy jàngale la mu doon jàng kooka xam-xamam maanaam temps am lay jaay xam-xamam ki nga xam ne yàlla dogal na amul diplôme jàngul dara ba man koo ba am métier waaye moom daal yàlla jox na ko ay miskil yàlla jox na ko doole mu dem fee ca port ba di yenu ay saako ñu koy fay kooku dooleem lay jaay day jaay bu ab woto ñëwee taxaw bu yor bu duy ceeb ba mu fees mu wax ak borom woto bi pour décharger ko saako yi ci kaw woto bi tegal ko barab sàngam feeg loolay jeexe mi ngi ci contrat bu ko defee nam ko jige ñu fay ko lañ ko ca war a fay loolu lew na ko domm waaye bu ca defee lenn lu bokkut ak lu mu jige woon rek war na àq dana ko ca topp waaye këm digaleel këm siqal wala mu war koo fay bu ko defee ba nopp mu yeex koo fay wala mu bañ koo fay lu mat wala mu di ko dawloo ba tey moom ay xaq dana ko topp kon loolooy muamalaat boo di julli di woor di dem makk di génne asaka ba noppi nag di ameel àq say surga xamal ne la nga amee fee du sakkan ndax àq yi dañ ko ciy génne waxoon naa ko ci jotaay mujj kon ni yàlla bëggee ñu koy sàmmale nit ki ba kanam noonu la bëggee ñu koy sàmmale am xelam noonu la bëggee ñu koy sàmmale am njuróom am ngërtëm waaye noonu la bëggee ñu koy sàmmale diineem muy bu ñeenteel bi noonu la bëgg
ñu koy sàmmali diineem. loolu moo tax diine it yàlla doon di def saa su ko neexee mu jël ab yonent kenn ci ñun nga xam ne dañuy xam fa mu juddoo xam ndeyam xam baayam mu jagleel ko ak ay jagle jox ko ay jikko yoo xam ne ñi ëpp duñ ko am muy wax loo xam ne kenn mënu ko weddi yàlla ma yónni di jox ay preuve am mën naa andi sax ab leetar ab téere xam nga loolu doonu tuuti kon nit warul tënk ak dundam ci wàllu diine ci lu dul lu jóge ci yàlla diine yi nga xam ne dafa nekk diine yoo xam ne nit a ko tegal boppam xalaatal ko boppam yooyu diine du diine yu baax doonte diine maanaam diine yoon lay firi yoon dafa am ay diine yoo xam ne wad'iyatun maanaam nit a ko xalaat teg ko ay loi yoo xam ne nit a ko xalaat teg ko am loi yoo xam ne samawiyatun lañ koy wax ay ci yàlla la jóge maanaam ci asamaan maanaam ci yàlla kon nit ki warul tënk ci wàllu diine ci ay loi yoo xam ne nit a ko teg ndax loi yi nit teg loolu yomb naa waxee Sénégal nit bu tegee loi am saa su tëddee guddi gis na loi sangam arrangé tu ko ma ngay xalaat lu ko dindi comme ni ko sun politiciens di defee lu ci nit yor cër bu mat doonte dem nga bañ dénk la réew mi loi bu la arrangé tu doo ci rus kenn da ngay tàmbali dox ak wax lu ko maanaam lu ko soppi doo ci am dara loo rus kon xawaanin wada yooyu doxaliinu dund yi nga xam ne nit a koy xalaat teg ko waree su ko jiital deuxième la war a nekk yan moo war a nekk première doxaliinu dund yi yàlla teg doxaliinu dund yi yàlla teg moom la nit ki war a jiital nit kon warul tënk boppam ci loi yoo xam ne bañ koy teg bàyyiwuñ ci xel diine bàyyiwuñ ci xel loi yi yàlla teg kon war nañoo sàmmal nit ki diineem ku la ko sàmmalut it wala koo séqal adduna te bàyyiwu ko xel yow war ngaa am fulla yi bépp loi bu fekkente ne ka ko teg bàyyiwul xel sa diine loi booba nga jàpp ca sa njaam lañ la cay tegit ci ak noteel lay doon waaye du doon du la neex ki la ëpp dool nag lu ma fekk ci noteel loola yow sa jaan wàcc na ndax bokk na ci def gu nit ki mën a def lu ñaaw ba noppi ñaaw te du ko ca toppi mooy bu fekkee dañ ko forcé salawaatullahi wasalaamu alayhi neewoon na yàlla jéggal na sama xeet yi ñu def ci fàtte wala yi ñu def ci njuumte wala yi ñu leen mbarxan xufira li ummati alxata'u wan nisyaanu wa mastukrihu bi ak yeñu leen forcé kon jullit bi nekk ci am réew ñu teg fa luwaa yoo xam ne ña ko doon teg bàyyiwuñ xel luwaay diineem na ko bañ ci xolam waaye yañ koy forcé di ko teg sa suñ caa bañ na jàpp ne yàlla tegu ko ca dara kon dañoo war di sàmmal nit ki diineem mu des nag bu am solo boo xam ne moom itam ni xefsu naf yi muy sàmm njur mi ni mu tënke nit ki ni mu mën a jeexitale ci société bi seetal société boo xam ne ba ñu njaaloo ba ñu mooy yàlla ci wàllu sëy xoola boobu société fan lay mujj nan lay mel dañuy dem ba daanaka kenn xàmmee kuy bàyyi kii kuy yaayi kii kii duñ ko xàmmee ndax njaaloo bàyyi lañ ñëw foog nga ñu njaaloo loolu moo tax alxuraan loolu moo tax diine lislaam xeweer ci njaaloo gis nga ki nga xam ne da koo def te amagul àndandoo day bëgg ñëbbu ko ci penc ma dóor ko ay yar yóbbu la ba ci penc ma woote ba ñëpp ñëw ñu di la dóor ngay maanaam ngay battar ñi ko waaye ki ko def ba nag fekk amoon na wéttal jëkkër wala jabar gis nga la ci lislaam wax day bëgg ñu rey ko parce que kii day yàq société bi bu mujj bi nag muy lislaam daa bëgg chara islam yi daa bëgg ñuy sàmmal nit ki alalam
alalam. alal mooy li nga moom sang moomeel. lislaam daa bëgg lu ne ñu xam ka ko moom waaye daa bëgg li ngay moom ñu xam foo ko jële ak noo ko amee. loolu moo tax mu organiser aw wutiin aku amiin. daa bëgg lépp looy wut nga laaj lislaam lii nu ma ko war a wute. lépp looy liggéeyee nga gëstu lu ko lislaam bëggee. ya ca lislaam bañ yam ca tere yam ca bëgg ñu wattandiku ko ak yam ca maye. loolu mooy tax la nga am dagan waaye bu amee daa bëgg nga seet nooy jëfandikoo am ba. yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi nee na ku ci nekk danañ la laaj bis pénc sa alal noo ko wute ak ba nga ko amee noo ko jëfandikoo. yooyu yar defe naan dara tuuti wu ci. ouvrier bi alal ji am nu mu ko amee. commerçant bi alal ji am nu mu ko amee. sëriñ bi nga xam ne du ouvrier du commerçant waaye dafa am yeneen cër feneen fu mu féete société bi alalam mu di ko jóge feneen nu mu ko amee ak fu mu ko dugal. ku ci nekk ci xeet wi ku ci nekk ci di dox ci kaw suuf tey nit ànd ak sam xel ya ngay dugg loo ca jële ak foo ko def danañ la ko laaj. kon l'islam sévère na ci wàllu am wàllu alal. moo tax day bëgg ci wàllu jëflante junjoon naa ko bépp dige rek contrat la. bépp dige boo ñëwee mën a la dama bëgg fii nga defee ma fi ab néeg bi 4 mètres la war a doon ci wàll yëpp nga xool ba ne ma loolu de soxla na nangam ci mool soxla na nangam ci weñ nangam ci suuf sarsu suuf yi nangam ci xeer soxla na it nangam ci saa koy sibaa ngir ñu liggéey ko boole baag raax ba waaye man it nangam nga may fay comme main d'œuvre may bind ngay wax may bind nga noppi lépp ma jënd ko teg daal di jël la ma lay fay teg ci sa loxo war ngaa xam ne loolu ma la jox lépp la ma lay fay dong nga ca moom la ma lay fay dong nga ca moom nga xam ne fu la nu la neex nga jëfandikoo ko bu dee anam gu dagan waaye saa koy simaaye sax xottee sax moomoo ko boo gisee may taxaw toujours ci yu mel noonu yi day ab gaañu day ab manquement ci société bi képp ko fii liggéeyloo yaakaar na ne matériel lu ca des moo ko moom. ouvrier yu bari defe nañ ne matériel bu leen ko joxee la ca des ñoo ko moom. boo dee peinture loo nit bu noppee siwoyee da koy yóbbu dañ koy dajale sax di ko jaay ay mbokk siwo yi moomoo ko yow miy peinture siwo yi nga xam ne ci leen defoon peinture bi moomoo ko ka lay liggéeyloo moo ko moom boo ko bëggee da nga ko war a ñaan. yow mi liggéeyee tabax saa koy simaaye xott yo moomoo ko boo ko bëggee da nga ko war a ñaan borom la nga moom mooy lañ lay fay ca main d'œuvre la loolu du wax ko du doy ndax ñii def loolu métier yooyu métier main d'œuvre dafa yaatu dafa bari maanaam boo defee nit ñi ñeenti xaaj ñett yi loolu la ñuy liggéey dañuy jaay seen xam-xam wala seen doole wala seen man-man yooyu nag loo ciy jaay lu nekk faaw nga ku lay liggéeyloo faaw mu am lu mu la dig ak yoo ko jënduloo yéen ko jënduloo lépp moo ko moom waaye la ngeen dige moom nga moom bu ñu la ko joxee mën nga ko dugal fa la neex loolu mooy xifsul maali nit ki nañ ko war a sàmmale ba kanam sàmmale ko am xelam sàmmale ko am njuram sàmmale ko diineem noonu lañ ko war a sàmmale alalam dërëm bu nekk ka ko moom lañ ko war a bàyyee waaye yow miy wutub dërëm na nga ko wut ci anam gu dagan boo ko wutee ba am ko ci anam gu dagan fa nga koy dugal na dagan loolu la sare wax loolu mooy muamalat
jullit bu fekkente ne ma ngay julli ma ngay woor ma ngay natt asaka def na màkkay yoon lu baax lu nekk ña ngi ko cay gis fu baax fu nekk ma ngi fay dem waaye ak defalanteem bàyyiwul ci xel li yàlla digle ak la yàlla tere kooku lu mu yàgg lu mu gudd gudd fan ci lislaam du yàgg mukk ba mu doon bon musulman ci ñuy wax jullit bu mat du ko doon mukk du ma sa doon bon musulman parce que bon musulman mooy kiy pratiquer. Sëriñ Abdoulaye Samb ci xarala gi Sëriñ Mbacke Mouhamad dem ci waxukaay gi kon sëñ Abdoulaye dafa mel ni fukki waxtu ak benn jot na te diggoon nañ mbokk yi ne bu jotee ñu ubbil leen antenne bi serveur vocal bi foofu la ñuy jaare pour bu bokk ci jataay bi benn ñu intervenir ci liñ doon wax wala ñu am laaj bu ñu bëgg a laaj bu xajee ci waxtu yu ñu wax ca la nu xam bu jaree yóbbuwaat daara ja ba ñëwaat incha allahu noonu lañ ko baaxoo 88 628 13 37 88 628 13 37 Sëriñ Abdoulaye Samb ci waxukaay gi astafurlah ci micro ci cabine technique bi Sëriñ Mbacke Mouhamad dem ci microphone bi maa ngi woon sëñ Abdoulaye ci xaajub lislaam bi nga xam ne mooy jël li ëpp ci waxtu nit ki dama gis ne ñun dese nañ ci lu bari dese nañ ci waaru bari wuñu war a bay boo génnee foo mën a dem ci dëkk bi demal marché demal garage demal benn atelier ci ab ouvrier boo soxla léeg-léeg sax nga dem ci biir jumaa ji di julli ji ña nga fay fekk daa mel du ñuy musulman nañuy tooge nañuy nekke feneen foo dem da nga fay fekk ay xeetu nit yoo xam ne seenu jëfalante day mel ni lislaam jàngalu leen dara seen julli yi seen koor yi seen jaamu yàlla yi jëriñu leen dara loolu ngay seetlu réew mu la fi ëpp limu musulman taxul mu gën laa baax bu doon loolu Sénégal ci réew yi gën lay bokk yaakaar naa ne bariwul réew yoo xam ne 100% musulman lañ réew yoo xam ne amul kenn ku dul jullit ñëpp jullit lañ bariwul même réew yi ñu koy tuddal sax maanaam nañ limee population moo desee xerañ rek waaye du fa ñàkk ay benn yu dund leneen waaye fii ci Sénégal moom ku ne xam na ne limu jullit yi bari na ñi fi tuddoo lislaam ku ne xam na ne ñoo ëpp ñu dul ñoom lim bi ñuy joxe ñëpp nee nañ ëpp na ko juróom-ñeen fukk yoo gis ak juróom ci téeméeri nit ay jullit lañ normalement ñun kon ñi dul jullit waruñoo mën a feeñ sax ci suñu biir ñun ñëpp buñ maase woon di jëfandikoo njàngaleem lislaam di génne asaka kon ku néew doole du fi nekk kon sunu asaka dana dem ba couvrir néew doole ak jullit yi ba couvrir-aale ñi ci des téeméeri nit juróom-ñeent fukk yi ak juróom ñëpp buñ dee génne asaka di dimbalante di am maanaam di yërëmante ci seen biir kon efficacité dimbalante dana matale ñoom ba jàll ci 5% yi ci des kon jullit yi buñ jëfandikoo woon njàngalu islam ci Sénégal kon kenn ku néew doole doo ko gis te boo gënoon fi ci mbedd mi rek gis koo xam ne boo ko ne jàkk rek xam ne kii loo xam jotul gannaawam daanaa ko faral di wax Sénégal ngay gis benn famille boo gis fa ñaari extrême yi ñaari dayo yi maanaam ku am ba àgg ca dayoom am ba mënta lim alalam waaye ku ñàkk ba yegg ca dayoom ñàkk yore menn mbubb nga xam ne foo ko seen benn mbubb nga koy séenal ñu koy fóot day xaar ba guddi amul fu mu dëkk day àbb kër gu mu àbb rek bu ko waroon soxlaa mu jox ko dem àbb feneen loolu am na fi kenn du ko weddi ñaari extrême bi ñaari dayo yi famille boo dem fekk ko kon 95% yooyu ñuy wax bu fekkonte ne muamalaat yi lislaam santaane lislaam ni mu fonke dimbalante buntu yi mu ubbi ci buntu dimbalante ni mu baree bu sun 95% yi doon jëfandikoo buntu yooyu kon néew doole gi dana génn ci jullit yi ba sax sunu efficacité dimbalante dana couvrir la ñu ci def 5% yi
waaye nag maa kullil asaf maa kullil asaf la benn bindkat waxoon, benn bindkat bu yàlla jox xam-xam bari gëstu lool, daa mujj sax dugg ci lislaam yi doon jullit, waaye nee na moom sant na yàlla bim xamee lislaam lu jiitu muy jaxasoog ay jullit, ndax gis na ne bim gëstu ba xam lislaam njàngaleem lislaam ni muy efficace maanaam ci faj jafe-jafey jamono, mu jàng ko ba xam ko, gannaaw bi nag la doog a dund ci biiri jullit, gis na jullit yi defuñu nenn ak njàngaleem lislaam. wóor na ko ne bu njëkkoon a xam jullit yi du doon jullit, ndax kon day bañ lislaam. loolu nag fépp lañ ko mën a xame, waaye suñ réew mi moo ci raw. suñ réew mi suñ 95% yi bu fekkonte ne ñun ñëpp maase nañ yemale ñaari xaaji lislaam yi, ibaadaat yeeg muamalaat yi, ñu leen boole woon yemale leen di leen jëfandikoo, ba kii julli bu génnee ci jàkka ji du def lenn lu juyaloog jaamu yàlla gi, ki dem màkk bu ñëwee dootul def lenn lu wuteeg njàngaleem lislaam, kii woor bu waree feek weneen war di ñëwaat du def lenn lu wuteeg njàngaleem lislaam. kon ragal naa ne dana suñ penc mi kon dana gën a taaro ci ni mu mel, ndax bépp xeetu mooy yàlla gu yàlla tere rek boo xëyee balaa ngoon a jot da nga dégg wala nga gis wala nga xamal sa bopp ku ko def. sàngara sang fiy jar ni muy jare ci yeneen réew yi nga xam ne seen pourcentage jullit tolul noonu, ni li fiy jar ni muy jare ni ko julli ni ko ñi nga xam ne duñu dara ci wàllu diine di naane noonu lañ koy naane ñun jullit yi muy sàngara. nit ñi ci def nga xam ne gëmuñu yoruñu pas-pasu diine di njaaloo noonu la ñuy njaaloo ñun. ni ñooña di yàqante ci seen biir ci wàllu jëw, ci wàllu rambaaj, ci wàllu jaxase noonu lañ koy defee. maanaam ci ak tënk jikko yu bon yi nekk feneen foo xam ne dunduñu lislaam noonu la nekk ci ñun jullit yi. loolu li ko waral mooy dañoo notal xismul ibaadaat, julli yaag koor yaag natt asaka yaag dem màkka yaag ya ñuy def ñu koy gis dañ koo notal ci yi ñu war a dund mu am muy muamalaan. loolu nag loolu rëq-rëq la boo xam ne ñépp ci war a taxaw looloo waral jataay bi weesu ñu ne woon danañu ubbi sirib ay émission yoo xam ne loolu lañ ciy waxtaane ngir ñu xam ne daal islaam du woor rek, islaam du julli rek, lislaam du dem màkk rek, lislaam du rek jaamu yàlla yi nga xam ne dafa fis nga xam ne ka koy def dañuy xam ne nangam lay def, ki daa woor, kii day julli, kii day dem màkk, kii génne asaka, kii day gàmm, kii day màggal. yooyu donte yooyu yeneen la, waaye yi fi jullit la suñuy mbir la ñoo xam ne ñoo ko jagoo, waaye ci biir lislaam ji lañ koy def. bu xasee génn lislaam leneen lay doon. jullit la muy def lépp da koy war a mën a dugal ci biir diineem daganal. kon jaamu yàlla yi du rekk yi fis nga xam ne da nga koy def, jaamu yàlla yi aw dundin la aw doxalin la, maanaam nooy mel la ñu nga xam ne ku la na jàkk ci lu dul muy jëflante ak yow dana gis yooyee ci maanaam ci yow, maanaam ci feeñ ci yow, waaye bu jëflante ak yow it dana gis yooyee dëgg-dëgg ba am ca lu ko leer ci jëflante bu mu jëflante ak yow. jullit mbokk yi na ngeen nu ngeen di mën a dégg jullit buy fen ak li yàlla wax ci fen. jullit buy fen fen rawatina fen bu fekkee da nga koo def dugal ci sa système de vie
lu ñuy dugale fen ci système bi mooy da nga koy dugal ci sa maanaam ci sab liggéey ci sab liggéey ngay poosé fen boole ko ci am na liggéey yu bari yoo xam ne ña koy def dañ caa boole fen fen ngir bëgg liggéey ba dox 88 628 13 37 ku bëgg dugg kon foofu ngay jaare ñu ngi woon ci seen émission Al Hilm wal Amal ngeen di ko jotee ci yéen rajo Jant bi ci Touba waaye mu lëkkaloo ak Ceeñeeram ba ca Ndakaaru ak leeram nga ci Louga ci xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi nekk ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ñu ngi doon waxtaan rek ci ñaari xaaj yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi def diine lislaam rawatina ci xaaj bu ñaareel ba nga xam ne moo ëpp lu muy jël ci waxtu nit ki muy xaajub muamala ibaadaat yi daal bëriwut tey li muy jël ci nit ki bëriwut jullit bi kon bu yemee rek ci ak njulliteem bu ko yemalee ci rek ci jaamu yàlla yi bu sëlmalee yem ak ñëpp bu woree yem ak ñëpp bu nee màkk ba ñëw mel ni ku fu mu sëdem kon kooku lislaamam du rafet du mas a nekk mukk bon musulman mooy jullit bu baax bi jullit bu wér bi jullit bi nga xam ne mën nañ ko wooye al muslimu sadiq nga baat boobu moom yaakaar naa ko wax fii ñu dégg ko ndax al muridu sadiq moom bari na loolu luñ koy wax kon pour nga nekk bon musulman al muslimu sadiq mooy sa yéene say wax day nuroog moom ak say jëf maanaam sa pas-pas moom yow rek yaa ko mën a xam ak yàlla miy liir xol yàlla miy jàng xol yi yàlla miy jàng xalaat yi waaye sa jëf moom nit ñi mën nañ la cee natt kon bon musulman mooy ki nga xam ne la mu yéene ci lu baax day def lu dëppoog yéene jëf waaye da koy sellal da koy rafetal waaye ki nga xam ne lu lislaam santaane ci jëf da koy def waaye bu jógee ci jëf ja mën naa def jëf ju safaanoo jëf ak jëf jooje li ma koy misaal ki mën a wori ki nga xam ne mën naa woor bàyyi diiru fanweeri fan waaye bu waree xam ne yooya mu doon def bàyyi ko dëppwut ak weeru koor waaye bu waree dellu ci loolu laa ne xel mënu ko dégg jullit bi lépp loo xam ne bu koor jotee da koy bàyyi ndax xam ne lii dëppwut ak koor loolu waru koo liggéeyee bu dee métier waru ko métier woo bu dee lu ñuy def waru koo def jullit lépp lu muy def bu weeru koor jotee bu umee war naa mën a wéy ca loola na dib liggéey na dib lu muy féexloo loo xam ne da koy def ci jamono yi nga xam ne amul dara lu muy def jamono yi nga xam mën na caa def lépp lu dagan waaye lépp loo xam ne bu weer ko jot da nga koy bàyyi xalaatu ko def ci koor bu ñu waree nga jëlaat yow kenn mënu laa si kenn xamut loo doon kenn xamut loo doon ay nit a ngi fi yoo xam ne seenu métier waxuma la sax woor waaye buñ demee ba seeni ak egg fen dañ koy bàyyi ndax métier gone la métier gone ak métier mag métier yoo xam ne alal dong la ca borom di wut waaw bu weeru koor jotee du ko xalaatu def da koy bàyyi li ma koy faral di waxe bu demee ba xelam dal ci wàllu adduna da koy bàyyi jullit dafa am métier yoo xam ne waru ko métier woo jullit waru fa nekk ngir wut alal képp dajale alal tabax yi kër déedéet jullit dafa am lu ko yàlla doyee ci kaw suuf dañ ko fay indi am luñ ko fi defloo lépp luy ñagasal wala mu yàq loolu ñu ko fi defaloo loolu da ko war a sori fu mu toll loola dëgërul ci moom lépp luy yàq jaamu yàlla yi dëgërul ci moom kon muamalaat daal lu am solo la te it lu mat a delloo siwaat la di ko fàttali nit ñi nañ koy fàttali ci seen biir ndax fii ci Sénégal bu koor jotee ni nit ñi di waaj ni nit ñi mel ni dafa am ñeneen ñu yàlla wàcce ci kaw suuf dafa mel ne bu ñuy doogu weeru koor yàlla day wàcce yeneen nit yu dul ñu fi nekkoon lu weer yi gën a avancé
ngay gisaat melokaan yi fi nekkoon lu jiitu ñuy buñ dee ba weer yu bëgg a jeex day mel ni ña fi nekkoon lu jiitu ñuy ñoo ñëwaat ñi nga xam ne ñëwoon nañ di wor si dañuy yigaat dañuy dellu yeneen tibi nit daa mel ni moom ngay gisaat bu ñu waree nag melokaan yi nga doon gis ci koor day disparaître complètement dañuy delluwaat ca caaxaane ak ca poma ak ca mbóorantu ma loolu nag li ko waral mooy ñàkk bu ñàkk bàyyi xel ne jullit am na yum sañ ak yoo xam ne sañu ko jullit bëgg alal waru koo dugal ci yenn yi bëggum koom waru ko cee dugal bëgg classe sociale bu kawe bu ràññiku waru koo dugal ci yenn yi daa war a rester doon jullit bu fekkee bëgg naa nekk bon musulman mooy al muslimu sadiq loolu moo tax juróom yooyu ma doon lim nit ku war koo wecc xelam yàlla moo bëgg nit ku ñu di ko sàmmal juróom yi su njëkk mooy bakkanam bakkan lépp lu koy lor moo xam lor bu gaaw la wala lor bu yeex nit da ko war wattandiku waaye lépp lu yàqum xel nit da ko war wattandiku moytul ko boppam waaye moytul ko ñëpp loolu moo tax sariya yi nga xam ne métier yi nga xam ne day yàq xelu société bi lu mel ni sàngara ni lislaam teree ku ko naan ni la teree ku ko jaay ni la teree ku jàppale ko koy jaay wala ku ca liggéey ku cay liggéey lislaam da ko tere même boo amoon sa sareet di transporter bagage ñu lay fay bu la kenn wooyee di la sëf looloo xam ne sàngara la waroo ko sëf xanaa kañ nga ko war a sëf mooy xëy nga bàyyiwul sa kër dépense nga war a wut nga xam ne loo njëkk a for da ngay wañu ko dem joxe ko kër ga dépense l'islam mi mayee boo xiifee bay bëgg a dee yem ci médd mën ngaa jël médd ma fexe noo ko defee bañ mën ko lekk nga lekk ko bala ngaa dee moo la may kon kooku nga dajeel mu am sàngara di ko transporté lu te yow ba nga xëyee sëfagoo dara te bàyyiwoo sa kër dara moo la may nga am ci benn sart ñaari sart ngir am loo yónnee sa kër waaye lu dul loola sañoo koo transporté ndax lan loolu day yàqum xel te lislaam dafa bëgg ñu sàmmal nit ñi seenum xel ndax xel mi bu ñu àndut ak moom leen yàlla yi doyee duñ ko man waaye lislaam daa bëgg it muy sàmm njur mi ngirtali ku ne ñu xam fa mu juddoo ku ne ñu xam nan la fa juddoo gis nga lislaam ni mu ñàkkale solo doom yoo xam ne judduwut ci sëy ni mu ko doyee dale ni mu ko xeebe loolu ku ko yóbbee nit teg nga ko loo xam ne maanaam lu des gann loo xam ne maanaam ak dunam daanaka tekkeetul dara te kañ ko def moom yoonam nekku ci doom ji moom yoonam nekku ci deful dara waaye ñekk ko yóbbee buñ sàmmoon ne lislaam daa bëgg ñuy sàmmal nit ki ne muy juddoo kon lañ def ba kii judd duñ ko def yooyu mat naa bàyyi xel nit ki mën nay julli mën nay woor mën nay dem màkk mën nay def yi ñuy def yépp waaye nag yii nga xam ne la muy yàq nag dafay sori te day bari te day topp aw nit yooyu moo gën a rëy yooyu moo gën a am solo loolu moo tax sax yàlla wut na maanaam yàlla digé na ci ibaadaat yi njariñ yoo xam ne mën nañ koo servir ca muamalaat ba loo xam naa ko ci njël bi taqwa gee mu digle ca ragal déggee ca koor taqwa dafa am njariñ lool ci muamalaat yi ndax ko ragal yàlla lu mu bugg da ciy suuraale yàlla 88 628 13 37 waaye diine yàlla bëggul pas-pas yi nit ki dugg ci pas-pas yi di ci wax loo xam da koy yàq moo tax pas-pas yi moo ca waxal boppam gëm yàlla lañ ko war a def jaamu yàlla lañ ko war a def yeneen rapport yi am sa diggante keneen wala leneen du gëm du jaamu gëm ak jaamu ñaar kenn képp lañ ko def muy yàlla gëm ak jaamu kenn lañ ko def muy
yàlla lañ war a gëm yàlla lañ war a jaam. keneen kum mën a doon wala leneen rapport yor sa diggante ak moom yeneen rapport la waaye du rapportu gëm du rapportu jaam. loolu ku ciy wax war caa xam noo ca wexe loolu moo tax charia sévère ci bëgg ñuy sàmmal nit ñi seen diine seen pas-pas bu kenn def lu yàq diine yi nit ñi wala muy yàq seen pas-pas waaye alal bi nga xam ne it mooy baasu jëflante nit li ngay dunde li ngay saytoo sa bopp ak sa njaboot ci alal nga koy fàggoo loolu moo tax gis nga alkasbul xalaal gis nga lislaam li mu wax ci wutin gu dagan dem na ba ne alkasbul xalaal nekkete jullit du num mën a amee baax na déedéet jullit daa war a am num war a amee ak num wërta amee loo mën a liggéey war ngaa fexe ba la ca war ci sàmm kàddu ci sàmm maanaam ab dige ci sàmm contrat boo signé nga sàmm ko bu baax bu dee waxtu sàmmal waxtu ya bu dee foo war a tàmbalee deel tàmbalee fa nga war a tàmbalee bu dee foo war a yem fa nga yem dee fa yem bul fexeel ba lay manqué bu mu doon ci yow loolu mooy tax la ngay fàggu dagan ci yow alkasbul xalaal alkasbul xalaal sufiyanke yi dem nañ ba ne nit ki bu fekkente ne aw fàggu yi nam dëgganut du mën a def lu baax te loolu lu neex a gëm la ndax nit ki bu fekkente ne faalewul yu baax yi faalewul principe yi ba bu dee wut nu mën a amee baax na kooka xelam moo yàqu pas-pasam moo yàqu ku sa pas-pas ak sa xel yàqu nag deseetoo lenn lu baax deseetoo lenn lu baax ki nga xam ne faalewul yàlla faalewul njàngalem yàlla faalewul yooyu principe yooyu faale woo leen gëm-gëm yooyu toppatoo woo leen lépp loo nekk noonu nga koy woyofale booy am noo mën a amee baax na booy wut noo mën a wute baax na booy diggaale doo faale wor ak fen ak sa yoon du ci ne te am na ñoo xam noonu lañ mel am na xeeti nit yoo xam noonu lañ mel am na xeeti nit ñoo xam ne noonu lañ mel man nañoo julli man nañoo woor waaye buñ amee ku leen mën a sopplu xaalis ñu dem léegi soppi xaalis am na ñoo xam ne tey boo leen neen boo jox ab junni ma defal la ko million ñu wuti ab junni jox la ba noppi ña ngay julli ña ngay woor ña ngay natt asak nga jox leen million ñu denc ko même bu fekkee ay faux billets la danañ nangu bu leen wërale moom la ñu fexe ba seet ni ñu ko dugalee ni ñu ko jaayee mi ngi am ci dëkk bi faux billet boo fa gis nit a fexe ba dugal ko ba mu dugg këyit yu bon yoo gis ñu koy jaay dañ koy boole ak yu baax dañuy dem ba sax xam nañ ko cay laxase ak waxtu wañ koy joxe ñaari guddi la ñuy passé yooyu xam nga ne boo jaaree ci fi ñuy jaayee essence jënd fa nangami ci daal di génn sa billet juróomi junni yoo xam ne ñaar yaa baax ñett ya baaxut wala ñeent yaa baax benn ya baaxut ñaare ka koy kii bu yàkkamtee day daal di lem rek deñ kooka bu fekkee julli na gee ba nga fa def loola geeyoon ba lan la ko jëriñ bu fekkee weer wi jàll woor na ba wori koor ga lu mu ko jëriñ bu fekkee alaaji lañ koy wax ak ajam lan la ko jëriñ bariwut kon dafa jot rek ñu maase ñun ñépp xam ne lislaam du julli rek lislaam du woor rek lislaam du natt asaka rek lislaam du dem Makka rek lislaam du jaamu yàlla yu fës yi nga xam ne dañ koy ràññee nit ki waaye lislaam yooyu la waaye lislaam pas-pas la lislaam jëflante la lislaam aw doxalin la jullit bi lislaamam daa war di ko yendoo di ko fanaanoo fu mu dem mu yóbbu ko fa fu mu dem mu yóbbaale ko fa buy jëflante mu bàyyi waale xel fexe ba wanewaale ak njulliteem ci jëflanteem lu mu dugg mu duggaale ci ak njulliteem
loolu mooy li war jullit loolu mooy li war jullit bu ko defee mel ni waxtu bi li des bariwut kon xam naa ñu yeesalaat sunu cant ci yàlla waaye di yeesalaat sunu ngërëm ci ñu nu séqal penc mi waaye di gën a feddil sunuy ñaan ci ñi nga xam ne ñépp ñoo nuy jàppale di ñaan ci yàlla mu boole nu dimbale kon loolu moo xajoon ci waxtu wi ba tax na foofu la ni tëje sunu kàddu ba beneen àjjuma ñëwaat di ñaan ci yàlla mu boole nu nangul al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayt al izzi wasrafi fa fus bi ilmin taash xayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh أبدا ورحمة وجل فينا هدى وخيرا